amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. Cheikh Yérim Seck di xamle nag lu soxol kon mariage bi nga xam ni doxoon na ci digganteeg ak moom ak artiste boobee di Ngo la diva mu mel ni nag ginnaaw gi kon tas daal di na ci am waaye nag bugul dugg ci ay détails moom Cheikh Yérim Seck leneen itam daal di na koy wax rek weddi kon rek mariage bi nga xam ni nee nañu am na ak kii di Nabou Dash mu ni loolee amul ay waxi kese la moom taskatu xibaar bi kon weddina li nu mel ginnaaw gi muy joxe xalaatam ci diggante mook Adamo ñeel kon ñàkk déggoo bi am ci seen diggante moom Cheikh Yérim Seck di wax ni yàgg nañu xamante ñoom ñaar nag ginnaaw gi du ko mere benn yoon ci ay audio yi nga xam ne rek ma ngi koy enregistré te déggante wuñu te itam yëgoowuñu loolee mu ni kon comprendre na ko ginnaaw situation la boo xam ne rek am na te ñàkk déggoo moo ko waral waaye jàpp na ni lépp rek mën nañ ko waxtaanee ba mu dellu rek ca na mu meloon. mbiru Adji Sarr ak kii di Ndeye Khady Ndiaye mu mel ni Ndeye Khady Ndiaye moom rek dana dem ca procureur nag ngir ñu ubbiwaat dossier boobee nag ci diggante moom ak Adji Sarr moom mi nga xam ni moom moo jiite woon kon Sweet Beauté di salon de massage boobee nga xam ni ci atum 2023 lañu ko jugé ginnaaw mbir yi fa amoon benn fan ci weeru juin atum 2023 chambre criminelle bu tribunal bu Ndakaaru daanoon na ko ñaari atu kaso yi muy tëdd ak itam alamaan lu toll ci rek 600 000 francs ginnaaw dogal bi nga xam ni kon jëloon nañu ko ci procès boobee ak i avocat mi nga xam ni ñoo ko doon layal ginnaaw bi ñu sàkkoo kon lu ñu mel ñu daal di koy rek rejeté ndax tribunal moo ko xamle woon ci daan boobee nga xam ni daanoon nañ ko kon moom Ndeye Khady Ndiaye ca la sukkandiku. bu ñu sukkandikoo ci suñu nattaangoo yi di waa Dakar Buzz di ñu xamal ni kon dani day dem ca procureur de la république ngir mu sàkku kon beneen audience ñeel kon mbir yi ak erreur yi nga xam ne amoon na ca ngir nag bile dossier ñu daal di koy saytuwaat bu baax a baax ginnaaw la ca war yépp ñu def ko ca. Serigne Jamil Fall man day moom lay woowee góor gi ay ci jam-jam yi ay ci yàqu-yàqu yi waaye tamit ay ci suñu ay jaaxle moom Serigne Jamil Fall mi nga xam ne mooy borom seet gu wóor te mucc ayib lool ay lool ci wàllum ñaan lépp lu jëm ci wàllu bayre wala sax yow mi lijjanti sa ay papier bëgg a dem foofee ca bitim réew wala yow mi nekk ci bitim réew bëgg a lijjanti foofu tamit sa ay mbiri bopp ci wàllu papier gaawal nga woo Serigne Jamil Fall ba tey yow mi am hémorroïde yow mi nga xamante ni si ne da nga nekk ci sa biir néegu sëy bëgg a yokku sa ngóore ba mu jaaxal la lool jokkool ak moom ci numéro bi 78 925 80 44 mani képp ku bëgg rek sa jaaxle jeex gaawal nga jokkoo ak Serigne Jamil Fall.